bismillah ñu indiwaat liggéey boobu ñu tàmbali woon ci mbiru jigéen. kon kan mooy jigéen ju baax? day woor weeram, wattu pëyam, topp jëkkëram, téye ab tànkam, ndax sunu borom nee na waxarna fii buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati lule. kon li gën ci moom mooy bum génn ci lu dul ndigalul borom këram, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na jigéen gu génn këram ci lu dul ndigalul borom këram lum taseel da koy ñaanal mbugalum yàlla sunu borom wal iyaadu billah. man maa wax ni jigéen du man dara, man Alxaaji Mbàkke maa wax jigéen du man dara du dul daa jiital toog ci këram, ndax loolu moo koy dimbali ba mu mën a soot sàmm liñ koy sàmmloo ci këram. te jigéen bokk na ci ñiy sàmm te ñu leen di laaj li ñuy sàmm. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi fal imaamu raa'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi wa rajulu raa'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi wal mar'atu raa'in fi bayti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatihi wal xaadimu raa'in fil maali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi wal ibnu raa'in fi maali abihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi fa kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. xadis bi doonte daa gudd ma andi lépp ngir keneen ku ci bëgg a taxaw xam ay warteefam. bu ko defee boo seetloo xadis yi bi da nga gis ne jigéen la ñeenteele ginnaaw bi mu tuddee imaam ak góor. kon nga xam ni li muy sàmm ci këram lu rëy la, luñ koy laaj la it, donte sax moom toppatoowu ko woon, xoolu ko woon. teewul nag jigéen ñu baax ñi nga koy xool ak di ko bàyyi xel. te sax jigéen li tax mu war a gën a téye ab tànkam mooy xeemem téefam ci góor daa bari lool, te ñoom lum yàgg-yàgg seen xeemem téef day yokku wuuteeg góor nga xam ne si xeemem téefam day wàññiku. ni nga xamee ni bët du doyal ci xool, suufit du doyal ci taw. waaw noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. mu wax ne arbaatun laa yasbaxna min arba'in ardun min matarin wa unsan min zakarin wa aynun min nazarin wa aalimun min ilmin. gis nga ne jigéen la teg ci suuf ci nim ko tegalee, te it moom jigéen ak génnam dadul yem ci moom képp, ndax góor gu mu taseel mu xool ko da ciy am bàkkaar. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ma min muslimin yanzuru ila mar'atin awwala ramqatin suma yaxuddu basarahu ila ahdas allah lahu ibadatan yajidu xalaawataha fi qalbihi. loo xool loolu mooy xool bi jullit bi xool, maanaam xool bi nga xam ne si mooy xool bu njëkk ci góor gi mu xool ko ci jigéen, daal di xef ay bëtam fa saasa bañ koo tollanti dana am benn neexitu jaamu yàlla bu muy wàññ ci xolam. te xool boobu amu ci bàkkaar, ndax abu muhammad alxarwaani yi wax na ci téeréem ba bi tudd arisalatu walaysa fi nazarati luula bi xeyri taxamudin xarajun. te loolu mooy xool bi nga njëkk a xool boo ko teyul amoo ci bàkkaar, boo ko teyee nag am ci bàkkaar. waaye xoolal loolu, waaye ku xool loolu xam ne benn xool mën naa andi ci musiba loo xam ni kenn mënu koo wax sàkkaak di ko bind. waaye li gën a war génnu jigéen mu wàññi ko mooy bari guñ bari ay yére yu rafet. buñ bariwul woon ay yére yu rafet seenu génn du bari. waaw bu fekkoon seeni yére yu rafet bariwul seenu génn du bari. yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko
istainu ala nishaai bil uryi fa inna ihdahunna ida kasurat siyaabuha waxsanat zinataha ajabaha xuruj. na ngeen néewal koddaayu jigéen ñi ndax loolu dana leen dimbali ci toog, ndax ku ci bariwul ay yére bu waajee bëgg génn du génn, te ku waajul du génn. lii nag donte mooy waaj, waaw du tee muy wàcc ci biir këram. lii du tee muy wàcc, jigéen bu amul yére yu rafet yu bari du tee muy wàcc ci biir këram ngir bégal borom.